sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine fukki fan ak juróom benn ci ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo fukki fan ak juróom ñaar ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. ñaanuk bis bi, yow sunu borom yàlla na nga nu nangul, yow yaay aji dégg ji te aji xam ji. rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. xadiisu bis bi jëleef na ci Sahl ibnu Saad, yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi duñu dañ di nekk ci aw yiw lii fii ak ñi ngi gaaw a dog. xadiis bi Buxaari nettali na ko. an Sahl ibnu Saad radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajalul fitr. rawaahu Buxaari. waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h59, juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent. tisbaar 13h42, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. takkusaan 16h42, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. timis 19h19, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. gee 20h30, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññi benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h14, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. di soo 19h15, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd 5h51, juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. waxtu dog wi 19h19, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.